teewlu seen Rewmi 24 TV. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. maa ngi leen di nuyu di leen ziar. bu ngeen ma xoolee sax xam ne dama sonn dama jàngale ba wàcc war a tëdd dallu waaye ma ne lii mënuma ci ñàkk a wax. muy ñaari mbir ñaari yëpp nag ça concerne diggante le président Ousmane Sonko ak le président Bachir Diomaye Faye. bi ci jiitu mooy Diomaye Faye lu tax mu bari vaar loolu nit ñi war a xool lu tax Diomaye bari vaar parce que dafa yaakaaroon ne Ousmane Sonko mooy doon président de la République moo taxoon yu mu doon wax yëpp mu ko doon wax pour bu Sonko nekkee président de la République yii nii mën a dal ci kawam waaye dañu naan yéene néeg la na fekk nga yéene ko borom barke mais Sonko borom barke dëgg la li ko Diomaye yéene woon yëpp mu dund ko bu doonee président de la République loolu la Diomaye nekk nii war koo dund bañ na du ko dund. moo tax looy teg ci deru nit rek wala loo bëgg nit dund ko rek natt ko sa bopp soo la jotul rek xamal ne jotul ka nga koy natt soo ko mënta dund xamal ne ka nga ko bëgg te mënut koo dund waaye yàlla dafa ay ci póotum buur da ngay weer ba mu wow mu taw ci kaw mënoo ci dara. Diomaye lii moo tax mu bëri vaar parce que dafa foogoon ne Sonko mooy doon président de la République bu doonee président de la République mën na ko dootoo jiite te parti bi sa caisse noire dañ koy contrôler sa déclaration patrimoine dugg bee génn bi yëpp loolu yëpp su Sonko nangu na ko parce que Sonko daa jub ku ko bañ rek yaa jubut. beneen bi mooy ñu ngi yebal ay nit depuis yàgg na depuis commence dossier yooyu su liwoon nañ ko bu yàgg naan Sonko Diomaye dafa yore ay dossier yooyu nag ñëwaat na ñu ngi wax ay wax naan bu leen fàtte ne Diomaye yor na renseignement yoo xam ne depuis 2021 la woon ba léegi 2021 ba 2026 renseignement yi fi amoon sax lu jiitu Diomaye di ñëw léegi Diomaye jot na ci pour bëgg def dara suñ bopp yi ka ne Sonko am na lu ko Diomaye war a mën a toppee lu de defuwul loolu du dëgg exemple bi ma leen di jox fekkoon 2021 rek ba 2024 Diomaye mën naa sukkandiku suñ mënoon a toppee Sonko Macky Sall dina ko toppee ndax Macky Sall moo ëppoon intérêt pour génne Sonko ci course bi définitivement malheureusement réussir ko pour moom malheureusement. kon sénégalais yi wallaay man de sëriñu daara la sama daara ji rek dama doy waaye dama xam ne ñun ñii bu ñu ñàkkee Sonko sunu ñàkk fayda la nañ ñaan yàlla def jàmm ci réew mi actuellement nii tamit am na beneen lu ñuy commencé ruumandaat Diomaye mën na fay mën na tas assemblée bi waaye bu ko tasee maximum 90 jours la am pour organiser waat ay élection waaye 90 jours yooyu lu ne xaj na ci déggin la laaj mooy ça veut dire que mën nañ fee def lu ne parce que 90 jours yooyu peut-être gaan bi du am malaanu kiiraangi lu ne xaj na ci. actuellement ne affaire bi dafa tàng ci seen loxo te xam nañ ne bu dee élection rek la ak wax dëgg kese wax dëgg yàlla moo mënaluñ Pastef dara mënaluñ Ousmane Sonko dara kon si ay njuuj njaaj ak ay tappale ak ay complot ci loolu rek lañ mën a jaar te jaral na leen lu nekk parce que liñ bëgg mooy ku yëngu ñu dal sa kaw waaye dama foog ne dañaa fàtte le peuple sénégalais du 2024 rek la xeex du 2021 rek la xeex du 2011 rek la xeex dafa yàgg xeex
dafa yàgg xeex peuple bu bari féeg la nag ndax yàllaa tax may wax peuple bu bari féeg la bu bari naa féq la waaye nag peuple bu responsable la aussi. Asalaamaaleykum.